yow sa technique bi da laa réer ginnaaw bu ñu la nuyoo ba pare. ginnaaw bu mu la fayee ba pare. di nuyu ñëpp di sant ñëpp. di nuyu ñëpp di sant ñëpp. waaw. di sant waa Kër Mbaye Fall yëpp. di gërëm gaay yi. waa Tool Dias waa Mbaw. waa Ridis. waa Chac Mbaw. waa Grand Mbaw. Petit Mbaw. Kër Mbaye Fall ñëpp. Ikri bi. Chute Poche tout le monde. ah Tëngéej. maa ngi sant ñooñu ñëpp. waa sant Bargny. waa sant waa Njagañaaw tout le monde. sant naa sama yàlla ma rimema tout le monde jigéen David Den. waaw tey nga xewle ñu gis fi ay Zambala gis fi bébé Ama gis fi ndaanaan yëpp li ban yëg-yëg nga si am. waaw boo waxee boo yooyu rek jarul ngay wax ban yéegee xanaa kontaan te maanaam amoo boo nu mu tudd taal ba yàkkamtee ceeb da koy xom. mais taal bu yàkkamtee. da koy xomloo. da koy xomloo. may lu tuuti rek mun nga doon waaj sa diggante Brise de Mer nga doon waaj sa diggante Brise de Mer ñu dem ba si biir ndog dal ko ñu jël la jox la Scorpion est-ce que Zo xam ne Scorpion bi mu jël. waaw den Lamine Chéri Ndeye Tabar Maso. balaa ngay nuyoo tontu ma si li ma la wax. waaw attegloo boog attegloo. may la tuuti rek. lan moo tax nga jël Scorpion bi fi ñëpp bàyyi. non loolu bàcc ngay laaj lan moo tax mu jël ko. ah ku ko jël. bàcc moo ko jël. bàcc moo ko jël. waaw. Zo xanaa lu ñu wax ne nga ne bàcc. Zo amee nga bàcc non mboru arène yi lu ma ci jot a xam wax naa la VIP yi laa ci jot a xam quoi. loo see jot a xam. comme mbëri mag yi laa ci jot a xam. waaw VIP yi. VIP. waaw ñoom laa ci jot a xam. waaye Scorpion bi nga jël xamoo ko. non bàcc moo ko xam bàcc bu ko xamee rek loolu intéressé ndax moom day xeex day bëre ndax seetaan nañ comment mu mujj boog Cheikh Super Jamono dafa xeex dafa bëre sa Zo ku la gis xam ne yow français nga doo xeex. man français la. ndax boo waxee français mooy maanaam comme connaître rek signifié. comme boo waxee français. intellectuel bàyyiwul dara. day gis benn affaire rek xaw koo yërëm tuuti. comme du ci jaral muy comme du ci jarul may def sama soxla quoi comme lu la amul l'importance du ci jaral muy yàq say yoon. waaw xeex amul bu mu en su ma eggee fu gars yi di xeexee dinaa xeex ay ñoom mbër yu mag yooyu di doon bëree barki démb man foofu laa commencé xeexee jëm kaw ndax ay lese yi boo commencé xeex ci kaw du arrangement quoi. lu tax du sa arrangement sa lamb bëre dóor lañu wax ñu bëre simple. bëree dóor xam nga ne kuy wax heure bu may yàq ceeb. loolu kon jarul ngay wax ne da nga dóor wala doo dóor. waaw man maa yor sama waañ di ci togg plat bu ma neex. waaw. yaa yor sa waañ. maa yor sama waañ di ci def lu ma neex. waaw. di Zo samp xeex. Zo dina ñëw taxaw samp xeex si combat bii nii. te diggante Scorpion. non boo waxee comme tubaab la mën na koo analyser lu ñëwul ba tegee nga doog a xam li ngay indil mbër bi te encore dinaa la yëgal leen ci lu ma neex la may fekk si. yow man doo ma ko yëgal Scorpion nga koy yëgal. lan. Scorpion nga koy yëgal waaye man doo ma yëgal. ndax Scorpion lay yëngal. waaw non yow naqare woo yëngal quoi xam naa ne yow sama kap bu may sol sax mun na laa yëngal comprendre. mun na kaa yëgal. mun na laa yëngal yow ak Cheikh Sarr kap bu may sol mun na leen yëngal quoi comprendre nga te jaragul comme may joxe dàll yi waaw. bu jour ba lan lañ mën a xaar ci Zo. jour ba lu ma la waxoon barke démb rek maanaam comme exemple promoteur yi kenn jabaram du ko mere ngir guddee àll. nga ne promoteur yi. comme seen jabar yi duñ leen mere ngir guddee ñibsi comme guddee reer. di nga damay teel a jeexal affaire bi. maanaam daal doo fa tardel kenn. déedéet bu tardé ci arbitre bi la ci liirikaayu fooy yooyu. ci liirikaayu. fooy yu muy def noonu di visité nit ñi loolu moo koy yàggal. waaw. Zo lan la bàyyi nga woote. ah. lan la bàyyi nga woote. léegi. bul woo bàcc